bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala uswatil anaam sayidina muhammadin il xumaam wa ala alihi wa sahbihi zawil munjazaati al azam amma baadu ixwati al kiram laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana fi axlaaqihi layina wa shamaa'ilihi al muzayyana kama fi saxaabatihi lakum qudwa li kawnihim awsaqa al urwa liman yaxfu ila llahi xutwa wa yaxdu ila llahi gudwa fa inna amaamakum namazija yuqtadun min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin qaala taala wazkur fi lkitaabi muusa innahu kaana muxlisa wazkur fi lkitaabi ismail innahu kaana saadiqa alwa'd wazkur fi lkitaabi idris innahu kaana siddiqan nabiyya waqtaduu biman qablakum min al aabaai wal ajdaad wa biqtidaai saalihi al ajdaadi yasluhu al ahfaad qaala qaa'ilun minhum laa tasluhu haadihi al ummatu illaa bimaa saluha bihi al awwaluun unzuruu ilaa man taxarrajuu min madrasati al xadiim kaanuu radiyallaahu anhum alaa xuluqin aziim wa qaala shaa'irun fi al-muriidiyya maa in nuriidu namuuzajan fi xaslatin illaa wa nulfiihaa ladaa al-aabaa'i fa makaarimu al-axlaaqi qad wassa'tahaa fi saxbika al-abraari wal-ulamaa'i hal min mudaanin ibra faal fi himmatin ulyaa wa sidqi iraadatin wa saxaa'i aw hal yudaanaa ibra faati bi ilmihi wa salaatihi wa bi yumnihi wa zakaa'i maa in araa rajulan ka sëñ daam abduloo fi naflihi bi kitaabi rabbi samaa'i wa kazaaka lastu araaka misli ma samba fi nafaqaatihi tatra ala al-fuqaraa'i sëñ Mud Lamin Gay laa yudaana fi tawaadu'i liman yaati min ad-du'afaa'i sëñ Daaru Njaay asna alayhi cheikhu fi iqbaalihi lillahi kulla sanaa'i rabbana laa tuzigh quluubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil xalq wasalaatu wasalaamu ala man mudixa fi xusnal xulq sayidina muhammadin saaxibil anaati wa rifq wa ala alihi wa saxbihi allazina saaxabuhu ala alxaq amma baadu ibadallah fa uusikum bi taqwallahi wa ta'dibi nafs ala xusnil xuluqi fi lmucaamala wa musaaxabati nnaasi ala almudaawarati walmujaamala wal ixtiraazi min kulli ma yuaddi ila almuqaataa qaala taala xuzil afwa wa amur bil urfi wa arid an iljaahiliin qaala aydan yaa ayyuha allazina aamanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadiida wa qaal inna akramakum inda allahi atqaakum wa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam inna almumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saa'imi alqaa'imi rawaahu abu daawud ibaadallah tahhiru nufuusakum min arrazaa'il kayma tafuuzu bilfadaa'il wa xallu nufuusakum bi xusni shamaa'il likay takunu kal anjumi fi lqabaa'il wala tuxaasidu ixwaanakum fi nicma li anna alxasada yujibu suxta min allahi wanniqma alxasuudu laa yasuud wala yanaalu maa yurid qaala taala am taxsuduuna annaasa ala maa aataahum allahu min fadlihi faqad aataynaa aala ibrahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan caziima faqad halaka umamun min qablu bisababi alxasad fa baa'uu bi ghadabin min allahi wannakad
yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci bisu ajjuma bi di wax ne suñu xutba ñi ngi koy jëmale ci jikko ju rafet. mu mel ni jikko ju rafet dafa bokk ci li nga xam ne yàlla daf koy nawe ab jaamam di ko tànn it ab jaamam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy baax amul lenn lu ko yàlla tàggee lu dul jikko ju rafet rek. kon ñi ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla te yar seen bakkan ci jikko yu rafet ak jëflante bu rafet, di ànd ak nit ñi ci maslaa ak jikko joo xam ne jikko ju rafet la. lépp loo xam ne luy waral dogante ak bañante ñu di ko moytu. suñu borom tabaraka wa taala nee na maanaam del digle lu baax yonent bi la koy wax, waaye nag ñi nga xam ne ñooy jaahil yi nga di leen dudd di bañ a déglu la ñuy wax. nee na ragal leen yàlla te ngeen di wax lu baax seen diggante. nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki mën naa dend ak kenn muy dëkke woor di naafila di def lu baax fu mu toll, waaye kee xaj na loola bariwul ci moom waaye jikkoom baax na mu dab kay def loolee. waaw jikko ju baax mënees na cee dabe ab naafila kat mënees na cee dabe ab woor kat. kon na ngeen di sellal seeni jikko ci lépp loo xam ne li ñuy wax uyubu nafs la, mooy jikko yi nga xam ne day taas ci xol di yiir nit ki diggam ak borom. ko defee lépp loo xam ne luy makaarimul axlaaq yàlla tàgge ko ay jaamam ñu di ko jéem a jikkoo ak di ko melokaanoo. ñu moytu iñaan, ndax iñaan day waral merom yàlla. te bu yàgg arab yi daanañu lépp di wax ne alxasuudu laa yasuut, wala sax xaj na wax yonent bi la waaye taxul ma wóorlu ko ba xam hadiis bu wér la. waaye ala kulli xaalin daal maanaam yi moom dëggu na, te mooy kii iñaan du sànq kenn, ndax nit ki bu la yéenewul dara du la mën a jëriñ. suñ borom tabaaraka wa taala mi ngi koy tudd lu bare bari ci alxuraan, iñaan ak di wax ni mu bone. am na ñoo xam ne bu njëkk iñaana leen alagoon. waaw loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. su ko defee jikko yu rafet itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox nañu ko ci muy référence. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. jikkoom yooyu nga xam ne moom la gën a ñëpp suñu borom tegal nañu ko ci suñu kanam nañu ko ci bëgg aksi na nga jaar foofu roy ko. lu jiitu yonent bi mu tudd ay yonent yi ko jiitu woon ñoo xam ne kenn ku nekk bu lay tudd day wax melokaan wu rafet wa nga amee, wa nga xam ne ràññikoo nga ko ca biir ña nga nekk. ñu tudd na Moussa wax ne ku sellaloon la, ñu ngi def yàlla ka tax mu di ko def. tudd na Ismaïl wax ne ku respecté woon rendez-vous la ak dig lu mu wax nu mu ko waxee la koy defee. Idris ne ku dëgg woon la. tudd ñu bare bare ñoo xam daal ci yonent yi kenn ku nekk jikko ba nga ràññee lay jël won ko yi ngir ñu roy ko ca. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay la woon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñëwee beesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di royukaay moom itam. ñu kon maam yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi mu yar leen toq leen ci jikko yu baax yooyu ñoom it ay royukaay la. kon la waajo waxoon rek ne xeet wu nekk su bëggee baax day xool ña ko jiitu woon ci ñu baax mu roy leen, foofu rek la mën a baax. kon nañu xool ñi génn ci daara yi Sëriñ Tuubaa ak jikko yu baax yu ñu yoroon. waykat ba tudd ci wax sëriñ bi ne ko dafa mel ni makaarimul axlaaq muy jikko yu baax danga ko séddale ci gaa yi àndoon ak yow, nga xam ne yow yaay université bi, waaye nag ñoom ñooy faculté yi ci kenn ku nekk jikko ba nga ràññ ko ku ko bëgg a jaam ko ci moom. ku mel ni Cheikh Ibra Fall ni mu amee woon pëstéef bu kawe nga xam ne
bi muy ànd ak sëñ bi amul benn contrat bu mu sëñ ak sëñ boo xam ne mbirum àdduna ko ci yàlla rek a tax mu ànd nag moom. yitte jooju may ko diirum ñetti at mu àggale ko ci yàlla defal ko lu rëy rëy ñu xool sëñ Ibra Faati bi muy ànd ak moom ci ndaw nga xam ne moo ko jàngal lépp xamal ko dénk ko yoon wi di ko jàngaleloo. ñu xool sëñ Daam Abdourahman Lo ni nga xamee ne ni la ko sëñ bi yaree ci jaamu yàlla muy naafila kaamil bi guddi gu nekk. ñu xool sëñ Masamba ci tab ga nga xam ne lu mu am mën na koo daal di jox nit ñi léegi. xool sëñ Daaru Asan Njaay moom it ci positif ba ak maanaam iqbal ilallah yooyu nga xam ne moom la sëñ bi woote woon bi muy tas daara ji ngir defaraat ko wane ne njàngum kese amu fi waaye iqbal ilallah loolu mu àgg ci sëriñ bi di wax ne ku ne ci sa ginnaaw te doxoo léegi mu fakastal la maanaam ngir vitesse bu gaaw yi muy doxee jëm ci yàlla kooku di ci royukaay sëñ Modou Lamine Gueye jëmooy ci ni mu suufeeloon boppam ak ni mu toroxloo ñoo amee woon tawaadu di lu am solo ci diine lislaam sëñ Modou Lamine Gueye doon ku dëddoon àdduna waaye faloon xëy àdduna ñooñu ñëpp di ñoo xam ne ku ñu ci jël xool sa biographie dana doy sëkk ak royukaay kon noonu ku nekk moo manqué ay royukaay moom de suñu yàlla yéegal ci ñooña te sàmmal ñu suñu Tuuba almahrusa sàmmal ñu réew mi axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin